xam nga bu fekkee ne tudd nañ borom xam-xam yi nga xam ne ñoom wax nañ ci gàmm ndax gàmm day loo xam ne ab saxaabi yi boo fekk mu ciy wax mu yàgg na doo ko am te balaa dara maa ngi sàkku nga fexe ba indil ñu fii nañu gàmm kat kii moo ko njëkk a def loolu moom maa ngi koy laaj maa ngi koy ñaan ci jëme yàlla nga ñëw nañu diw mii moo ko njëkk a def ñu xool kooku kañ la su ko defee bu loolu saxee nag ñu xool ne ñii ko def kat dañ cee ijmaa te ki ko nettali mooy kan mooy al Yaafi'i yi moom yan jamono loon dund ay 700 nangam Yaafi'i yi moog Ibnul Haaj ku mag ragal naa ne Ibnul Haaj day Yaafi'i waru koo mag même saxaaw yi sax yaakaar naan Yaafi'i waru koo mag al muhim ñoom jamonoonte ne dund nañu waaw léegi ñii ñu ngi fi ànduñ ci te am ñeneen ñu ci àndut damay wax noonu rek ci misaal di joxe misaal waaye mën nañoo tudd ku ci nekk ñu andil la Ibnul Haaj al Madxal téere bu ñu xam la Sëriñ Tuubaa sax day toxal ci téere boobu lu bari di indi xëy na buntu gàmmu àndu ci ak moom mën naa am waaye buntu yama ànd ak moom da ciy toxal di jël Ibnul Haaj ci mësa bu Maalik la bokk dafa saxal ne gàmmu du lu sax du lu yoon ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne yàlla xam nu ñu toll léegi ñooñu ñu wax ba àggal nga ñëw joxe nit ñi ginnaaw naan Yaafi'i yi moom moo wax ne ijmaa la ci am fu ci ijmaa amee ñeen ñoo ci ijmaa te ijmaa kat maa ngi lay dawloo ijmaa yooyu Maalik yi di nettali ijmaa Ibnu Abdul Barr mbaa du Yaafi'i yi ijmaa yooyu la yore ajmahu mbaa du yooyu la yore bunt boobu na leer. bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu ak a ziyaara comme ni mu yellee sunu diggante ak yéen di leen balu xaq itam di leen ko baal xam naa Sëriñ Ubaydillahi Faal li ñu ko laajoon démb bi muy indi li muy indi fekk na nu forbët dañu xëy rek dégg ndéggatam lii mu ni liñ ko doon laaj am na ci lum ci indi ñun nag dañ ko ni woon borom Madxal moomu ngay tudd di ko tudd ci bañ gàmm lam bañ waxoo ko waaye waxul jëmmi gàmm moom nag jàpp na ni borom Madxal gàmm lay bañ léegi nag indi na texte doon na baax sax mu toog nag toppal ñu texte bi baat par baat wala jumla par jumla ngir duut baaraam ci wax ji borom Madxal wax ni gàmm moom buñ totaalee lépp ak bidaa la est-ce que loolu la borom Madxal wax wala dafa am yu ñuy def ci biir gàmm yooya lay dajji yooya lay wax ni bidaa la man nag li ma dajeel ci al Madxal laa bëgg indi man baat par baat wa illaa jumla par jumla dégtal ko mbokk yi ñu bokk teewlu ko ñu xam ndax borom Madxal gàmmu lay bañ wala yañu cay boole ci ay tappale lay bañ. Abu Abdillahi Muhammad ibnu Muhammadul Abdari al Fasi al Maliki téereem bii téere la boo xani du maslaa bidaa mag ñi dañoo fonk lool téere bi ndax waxuma la ni muy défendre diine ak ni muy dénoncer bidaa waaye téere bu efficace la pour yar nit mag ñi li ñu bëgg ci seen taalibe bi ba li muy defal yàlla muy ak jaamu mu sellal ko loolu borom Madxal da cee liggéey lool bokkoon na ci li tax mag ñi fonkoon ko boo demee ci téere maam Seexul Xadiim yi da nga fa fekk turam da nga fa fekk turu téere bi boo demee ci téere maam Seex Alxaaji Maalik yi kazalika kon bu Ubaydillahi Faal ne maam Seexul Xadiim moom foofu àndu faak borom Madxal ndax borom Madxal day bañ gàmmu te moom mi ngi soññee ci gàmmu déedéet loolu waxi Ubaydillahi Faal la maam Seexul Xadiim maam Seydil Xaaji Maalik borom Madxal amul ci ñoom kenn kuy tasaare bidaa amul ci ñoom kenn kuy nëbbu sunna jël bidaa teg ci kawam amu ci léegi nag naa tënkës lëf donte Cheikh Moustapha Sylla indi na ci lool doy na sëkk ci ku doon gàmm nga gën koo fonkaat
waaye ku daawul gàmm ndax defe ni ak mooy yàlla la nga changer sa position boobu boo deful it nga xam ne yaa deful rek amoo benn bàkkaar ci ñàkk gàmm mais nag bul wutal bàkkaar ñi gàmm. borom Madaxal daal di ni wa min jumlati ma ahdasuuhu min albidai maa ictiqaadihim anna dalika min akbari alibadati wa izhaari alsha'airi ma yafcaluunahu fi shahri rabici alawali min mawlidin. nee na ñi nga xam ne bidaa moom da leen a neex lool daa ci fekk ñoñ am nay bidaa yu nuy def ànd ak lépp danoo gëm danoo fas ci seen xol ni jëmmi bidaa yooyee daa bokk ci jaamu yàlla yi gën màgg waaye daa bokk sax ci feeñal symbole l'islam yi ñoom bidaa yooyu. ñu ni ko yooyu wax mu ni mooy yooyu mbokk yenn yi di def ci weeru rabiul awal muy loolu ñuy tuddee mawlid muy gàmm. mu ni te ya ñuy def wa qad ixtawa ala bid'in wa muharramatin jumla yooya ñuy def ay bidaa ak yu xaraam yu ñaaw lañu fay dajale di def. fa min zalika bokk na ca yooya ñu fay def tuddee ko jaamu yàlla tuddee ko izharu sha'air isticmaaluhum almaghaniya wa maahum alatu tarab min altaar almusarsar wa shababa wa gayri dhalika mimma jacaluhu alatan lissamaa wa madaw fi dhalika ala alcawaidi aldamima fi kawnihim yastaghiluna fi akthari alazminati allati faddalaha allahu taala wa azzamaha bibid'in wa muharramatin wala shakka anna alsamaa fi gayri hadihi allayla fihi ma fihi kon fa kayfa bihi idan damma ila fadilati hadha alshahri alazim alladi faddalahu allahu taala wa faddalana fihi bihadha annabiyi sallallahu alayhi wa sallam alkarimi ala rabbihi azza wa jalla. borom Madaxal ni yooyu mbokk yooyu sos ci rabiul awal ci guddi fukkeel ba ak ñaar bokk na ca yañ cay def ci ay bidaa ak sax yu xaraamul naka jekk mooy jëfandikoo guñ cay jëfandikoo lépp luy tegtale musique isticmaaluhumul maghani wa maahum alatu tarab ut yu nuy tëgg ut yu ñuy mbib ut yu nuy dóor ut ay kolos lépp loo xam ni jumtukaayu musique la woon musiciens yi ñoo ko daan amee orchestre yi ñoo ko daan amee yooyu la ñuy jël di ko tëgg dégg nga di neexlu dégg ga dégg nga ne ñu continuer ci loolu def ko feet goo xam ni dañ koy jaamoo yàlla te lii benn musu cee dagan naka jekk waaye rawatina ci jamono joo xam ni jamono ju yàlla defal ngëneel la jamono ju yàlla teddal la ñu waroon koo màggalee lu ne waroon a sant yàlla ci xéewal googu waroon koo santee nu ne waaye déedéet ñoom wa azzamaha dañ koy màggale ci ay bidaa ak yu xaram te sikki sàkk néewul ci ni diglu musique yooyu ak xaram moo ca sax naka jekk fii ma fii mu ni waaw ndem moom daa xaraamoon naka jekk naka la ñuy demee ba bis bu tedd bu mel ne bis bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ci weer wu tedd wu mel ne rabiul awal mi yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa sallam juddu yàlla teral ñu ci defal ñu ci ngëneel gu toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yónni ko ci nun mbokk yi guddi gu teddee nii ci weer wu teddee nii yonent bu teddee nii juddu ci ñun aw xeetam ñuy njabootam muy sunu muur est-ce que waroon nanoo màggalee guddeem gii est-ce que waroon nanoo delloo yàlla ci njukkal ci xéewal gii ci di ko màggalee ay xeeti
déglu musique ay tëgg akom pecc dajale xale yu jigéen ya ñu jaxasoog xale yu góor ya di wax lool yàlla bu ko yàlla dégg. mu continue ni waqad naqal ibnu salah rahimahullahu taala an al ijmaa munaqid ala anna alati tarab ida ijtamaat fa hiya muharrama wa mazhabu malikin rahimahullahu anna taar alladi fihi sarasir muharram wa kazalika alshababa donte nag wa yajuzu alxirbal li izhari nikah fa alatu tarab walsama أي نسبة بينها وبين تعظيم هذا السهر الكريم الذي من الله تعالى علينا فيه بسيد الأولين والآخرين. neena jëlee nañ ci boroom xam-xam moom itam mu tuxale ci ay boroomi xam-xam ñu wax ni jumtukaay yooyu ñuy musique la cay riiteeg la cay mbiibak la ñuy tëggak jumtukaayu musique yooyi fu ñu daje ku ne di def la nga mane loola lu xaram la. na al ijmaa munaqid ala anna alati tarab ida ijtamaat fa hiya muharrama. mu ni mazhabu Malik te ci la ne moom Ibnul Hajj mi nee na daa ca fekk bu fekkee ni lu mel ne loolu ñuy tuddee keseng-keseng moom la ñuy wax alxirbal mooy loolu ngay seen musiciens yi di ko yor mu mel ne tame ñu takkal ko lu mel ne ay jaaro dañ koy téye nii ci loxo ndeyjoor di ko fëgg ci loxol càmmooy wala ñu téye ko ci loxol càmmooy di ko fëgg ci loxol ndeyjoor mu naan keseng jaaro yi di yëngatu. loolu day boo ñëwee ci mazhabu imam Malik daa fekk ñu ne dagan na bu fekkee ni fa ñu koy tëggee lu mel ne am céet la am céet moom mazhabu imam Malik daganal na ca loolu ñuy tuddee alxirbal daganal na ca sax dar bu duffi wut benn ndënd lool benn galañ lay am kenn koy yor léeg-léeg mu ni dell buñ ne lu xew foofu ñu ni Seexuna Ture lañ doon may fii ab ñaareel. loolu mazhabu imam Malik aayewu ko waaye nag indi xirbal indi sarsar indi ya ca des ñoom ñëpp ñu daje ku ne di yëngu a loola moom mësul dagan ak xaraamam mboolem umma al islamiya boroom xam-xam ya dëppoo nañ ci xaraamam. mu ni waaw léegi yooyu xaraamun naka jekk jumtukaayu musiciens yooyu ñuy musique lan moo ko liyee ak màggal weeru juddu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la ñu yàlla xéewale muy sangub ñi njëkkoon ak ñi mujj. mu ni fa kaana yajibu Ubaydillahi Fall fa kaana yajibu foofa kay la fa jaadu woon weeru rabiul awal guddik fukkal baak ñaar fa kaana yajibu an yuzaada fihi min al ibadat wal xayri shukran lil mawla subhanahu wa taala ala ma awlaana min hadihi an-ni'ami al-azima wa in kaana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam lam yazid fihi ala ghayrihi min ash-shuhuri shay'an min al-ibadat wa ma dhaka illa li rahmatihi sallallahu alayhi wa sallam bi ummatihi wa rifqihi bihim li annahu alayhi salatu wassalam kaana yatruku al-amala khashyata an yufrada ala ummatihi rahmatan minhu bihim kama wasafahu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi haythu qaala bil mu'minina ra'ufur rahim. Ubaydillahi Fall bëgg naa nag jumla bii ma jàng nii ci lay yem mag borom xel yi. borom madaxal dani fa kaana yajibu li yella te jekk te jaadu buñ sañul ni sax war mooy guddi gàmm an yuzaada fiihi ñu dolli ca
min al ibadat ci xeeti jaamu yàlla yi goo xam nag bareel suñuy jàng alquran bareel suñuy tudd yàlla bareel suñuy saraxe bareel suñuy berndeel ay gan yi yëpp ak jaamu yàlla la bareel ci bellil suñu xar kanam ci suñu kanamu mbokk bareel di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu yàlla la bareel di ko tagg moom sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu yàlla la bareel di waxtaane ay jikkoom ak i njàngaleem di ko fàttali suñu njaboot ak yarinam gum daan yare ay saxaabaam ñu di ko fàttali suñu njaboot lii lépp min al ibadat borom ma daxal ni fa kaana yajibu an yuzaada fihi min al ibadat wal xayri ak lépp lool xam nañ ni aw yiw la loolu nag buñ ko defee ñu def ko rek sukkuran ndax rek sante lil mawla subhanahu wa taala ngir sante ko yàlla ala ndax ni ma awlaana lim nu may min hadihi ni'ami al adima ci xeeti xéewal yu màgg yi te benn gënu caa màgg juddu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ni mboolem ibadat yooyu ñu ci yokk nag wa in kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam lam yazid fihi ala ghayrihi min as-suhuri shay'an min al-ibadat donte moom yonent bi lu am solo Ubaydulaay Fall nga dégg ci sa tànk biig xaw ñu cee rey naan yonent bi defu ko woon nag saxaabaam yi defuñ ko woon borom ma daxal ne wa in kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam donte yonent bi lam yazid fihi daawul dolli lenn ci ay ibadatam ala ghayrihi min as-suhuri shay'an min al-ibadat daawul def ci rabiul awal lum daawul def ci yeneen weer yi wa ma daaka waaye loola du lenn nag illa li rahmatihi sallallahu alayhi wa sallam bi ummatihi ludul yërmandeem gu mu ëmbal aw xeetam wa rifqihi bihim ak ñeewanteem gum leen ñeewante moom sallallahu alayhi wa sallam ndax moom sallallahu alayhi wa sallam kaana yatruku al amal xashyata an yufrada ala ummatihi rahmatan minhu bihim Ibrahima wala Moustapha Sylla wax na ko démb ci waxtaan bi moo di yonent bi defu ko tekkiwul ni daa xaram ndax bari na loolu defu ko te muy aw yiw waaye itam waxu ca sax te muy aw yiw lu tax defu ko waxu ca parce que day ragal ñu farataal ko ci kaw jàmm ñi léeg-léeg nga dégg borom discours bu sàppi boobu buy dal ci kaw mu tasawif yi ni danaan loo fi indi ni aw yiw la daañ la laaj fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ndax moom moo taxaw ci penc ma ni lu diw yiw jàngale naa ko jëf naa ko ngeen gis kon lu la fi waaye waxaat mu diw yiw nga nee ko fu ko yonent bi jàngalee bu lu ko munta wan xamal ni loola diw yiw ndax yonent bi newoon na jàngale naa lépp yiw bàyyi fi loola ay dóor la loola ay tappale la bare na lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋaangu ca jëfu ko bal ñi yaroo ci ronam ñoo ko ŋaang ñoo ko jëf yàlla fay leen ca te kenn du la ca wax ni la yonent bi ma ko digal fii wala yonent bi laa dégg mu di ko def fii wala moom laa gis mu di ko def fii amul danoo xam ni loolu aw yiw la rek xoolal Bilaal bu daan jàpp balaa ay cërëma fendi mu def ñaari rakka ba jëlee ca payuk aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu dul yëg aljanay Bilaal te xamul lu fa war a yóbbu Bilaal ndax li muy def ñëpp di ko def am na ci lum dolli lu ñëpp dul def moo waral mu dégg tànki Bilaal ca aljana ba mu ne Bilaal lu la war a yóbbee aljana Bilaal naaslu moom it xam ni moom li muy def lu ci bare moo gaañ ñoo koy defandoo waaye ba mu trouvé ni ndakate kon am na lool moo koy def waaye gaañi jotuñ ko di def te mooy njàpp lum jàpp muy njàpp lu tooy dana def ñaari rakka door a toog sallallahu alayhi wa sallam ni ko kon loola la est-ce que kon moo ko jàngal est-ce que kon Bilaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko gisee déedéet waaye daa xam ne loolu aw yiw la waaye bu dee jëmmi yiw wu ne dañ ciy xaar dañ ciy déglu làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam mbaa ñu xaar ca ak jëfam lu bare duñ ci tàbbi te kon diine du agsi fii mu agsi man maa la ko wax Ubaydulaay Fall nee na bu fekkee ne màggal guddik judduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel a ngi ci lu tax saxaaba ya màggaluñ ko woon kon ñoom ngëneel lu rëy dana leen raw na leen raw
ngëneel yi raw saxaaba yi nga am ko yow Ubaydillahi Fall kenn xamul nu mu toll te dallu saxaaba la gën loolu du njombe di yow wala say doom wala sa doomi dëkkandoo daa ci gis xale boo xam ne amagul fukki at mokkal alquran ci njàngeen mu yéeme mu rafet mu wér mu ratax saxaaba yi ñu ci mokkaloon alquran boo koy wàññi ci baaraam doo bank yëpp est-ce que xale boobu daa gën kenn ci saxaaba ya pourtant moom am na yiwu mokkal alquran Ubaydillahi Fall yow mi am sa milliard tabax ci ay daara ay jàkka ay hôpitaux sarax ko néew ji doole yi yiw wi nga ciy am ban saxaaba koy am loolu waxi picc la yiw wi saxaaba amu ko kudul saxaaba mënoo ko am loolu déggin wu suufe la ibaadu yee ko déggee seen diine ak jàpp ni ak jaamu yàlla force da nga ci am texte bu wér bu la ni lii lim bii kayfiya bii bis bii yonent bee ko jàngale fii lii déggin wu juunu la saxaaba ya déggee wuñu woon nii diine Bilaal mii ma la ci tuddal exemple la ci kon mbokk yi borom madd xal li mu wax ci gàmmoo ngi li taxoon sallallahu alayhi wa sallam defu ko comme nii ñu koy defee nun mooy kaana yatrukul amala xashyata an yufrada ala ummati dafa barewaan moom yonent bi lool da koy bañ koo def ndax ragal bu ko defee dañ ko farataal ci kaw xeetam te buñ ko farataalee ci kaw xeetam ak farataak ni mu toll dana am ñooñ dañ ko sàggane te ku sàggane farata boo dajeek sa borom dana la yedd Ubaydillahi Fall mii nii ko gàmm naqaree nii ñii di gàmm niñ ko déranger nii bu gàmm doon farata du fonk gàmm nañuy fonkee farata te su boobaa bu dajeek borom bi subhanahu wa taala dana ko yedd dawal la yeddaange googu nag yërmande jooju la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmbal bañ a gàmm ndax bu gàmmoon ñu farataal ko yow mii ci ñi ñuy yedd ndax faratee gàmm fonkoo ko ci ngay bokk yaak ñi bañ gàmm ñëpp kon bokk yi lii ak tënk rek la woon ci borom Madxal lim indi ci gàmm du jeex nag yamul fii waaye phrase bii moom dama bëgg ñu taxaw ci bu dee daa wérul bu dee li fi borom Madxal wax daa wérul bu fekkee ni ma ko firee daa wérul Ubaydillahi Fall maa ngi ko ciy déglu ma waxaat texte bi fa kaana yajibu la tàmbalee fa kaana yajibu an yuzaada fiihi maa ngi ci jublu rabiul awal ca fukki fan ak ñaar an yuzaada fiihi min al ibadaati wal xayri ñu def ko nag sukran lil mawlaana as-sukru ibada mu ni sukru googu nag lil mawla subhanahu wa taala ala ma awlaana min hadihi niam al azima wa in kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam lam yazid fihi ala gayrihi min as-suhuri shay'an min al ibadat waaye nag wa ma daaka illa li rahmatihi sallallahu alayhi wa sallam bi ummatihi wa rifqi bihim li annahu alayhi salatu wa salam kaana yatruku al-amala khashyata an yufrada ala ummatihi rahmatan minhu bihim kama wasafahu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi haythu qaal bil mu'minin ra'uf rahim bu ñu yaatoo insha allahu taala dañ ci dellu si ak Ubaydillahi Fall salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh